salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan ci xam-xam di am mbégte di leen dalal fan leen doon dalale saa su nekk ak Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah cheikh sëñ bi ñu ñëw ci suñu commentaire yi nga xam ne am nañ ko fi rek nga xam ne kii mu ngi koy laajte nee na jamonoy sedda bi yax yi dafay métti lool sax yaxam yi waaw wàllum romantisme la rek moo ko dal moo tax garab gi maire bi ndeysaan dafa ñëw am lu ma ci wax lu daw yaram ndeysaan mujj gi dama ko may sax res man ma xaw ma benn artiste la demoon moo ko may sax lu mu mujjee mottalee ba fay ma daf ma avancé woon 30 000 rek waaye garab gi li ci gën a yéeme mooy nit ki bu koy jëfandikoo waxuma la yax yu métti sax waaye du màgget ba sëgg si lay ci mag ñi bind mooy butéel yi ma fay togg ci wàllum romantisme waaye nag kenn du ko naan muy sedd boo koy naan da ngay tàngal garab gi moo tax mu baax loolu te am solo wàllum romantisme nag dafa doon loo xam ne dafa bëri ci jamono ji te yax yi moom ni mu métti dafay doy waar te mag ñi la gën a yàpp waaye dafa doon feebar boo xam ne léeg-léeg nga gis noo nit koo xam ne jëmagul mag sax ma ngi koy yor dafa am ci nitam kon nit ki war na cee góorgóorlu ba yàlla mën ko cee defal sutura bu baax a baax lu mel ni tey jii sebet bukki baax na lool bu nekkee góor la moom la dal sebet bukki lay jëfandikoo bu nekkee jigéen la boobaa day ut reenu guy mu koy jëfandikoo gis na reenu guy boobu bu ko nit ki di jëfandikoo wala rhumatisme sonal ko dina dem ba wàññeeku ak doole wala mu dem ba jeex tàkk dégg nga mu doon mbir mu ci am njëriñ lu am solo lool kon na ko ñëpp di jëfandikoo te doon na loo xam ne am na nag galang boo xam ne dañ koy joxe ci wàllum jeex ak ñi nga xam ne dañu amee problème mu sëy ak ñoo xam ne dañuy amee problème mu ngóora ñooñee dafa am galang boo xam ne bu ñu leen koy jox day dëgëral seen lépp loo xam ne mooy aju si seen yaram te ba noppi da koy gën a defaraat te galang la rek bant la rek dégg nga ki nga xam ne nag rhumatisme kase jàpp ko waaye yax yi mooy metti kooku nag dafa am sunguf soo xam ne moom daf koy faj waxuma daf koy tànneloo waaye daf koy faj te sunguf soo sa dañuy dem léegi ma may la ko ñëpp mën koo jëfandikoo muy mag ñi képp koo xam ne dangaa yor waajur boo xam ne daf laa sonal wax ko mu teewlu vidéo parce que doon na mbir mu am njëriñ mu am solo te yombul nga jëlee ko fu ne te lii ma lay wax sunguf si ma la bëgg a may ak garab gii ma la bëgg a may nga war koo dem uuti ji dëbb ko def ko sunguf gis nga lii bu képp koo xam ne jëf ak nu ko mën a jàppee nag laa wax ak lu mu yàgg si yaraman day wér ba mu ne cooc waaw ba mu delluwaat ci activité donte sofe yi mooy yii yi nga xam ne mooy articulation waaw yooyu noonu bu nekkee moom moo am jafe-jafe day dem ba wér surtout nag ñi nga xam ne dañuy amee problème mu wóom da ngay gis gars yi di bàyyi ba seddaay jot rek ñu commencé koo jàmbat wala ñu ut lii ma lay jox nag boo koy jëfandikoo dana dem ba problème mu wóom yooyu dana la ba waaw waxuma la dana wér balaa la wax xam nga lu la ba mooy dem nga dégg nga te bëriwaan na nit koo xam ni wàllum yaxam ni muy mettee dem na ba jéggi dayo surtout nag xam nga seddaay léppay seddandoo niiri day sedd xam nga ñun Afrique moom talu ko kenn du fi def sa kër chauffage xalaatuñ ko sax dégg nga tey ji yow sa oto rek bu seddee yenn sedd yi pour nga kii rek da ngay wax lu set da ngay mujj gi taal chauffage bi ngir sa yaram mën a formé wu bés mës naa di kii jekk saa sama baaraam bi nga xam ne moo ci gën a kii commencé mel lu xaw a karamp tuuti man a xoola seddaay ni mu yéemee rek ni muy karamplee rek kii sa yax yi nii si benn posture rek boo koy jël di def nii wa ko yëkkate ko bàyyi dégg nga moo waral lu bari xam nga tey Afrique mënoo fee def surface mënoo fee def yooyu te seddaay it buy jàpp yaxu doomi aadama di ko yóbbu yenn point yi yenn degré yi mën na ko indil yenn jafe-jafe yu bari même tey jii seddaay dëgg la dina tax nga seddaay moo ma dàqal man tàngaay tey kuy africain moo ko dàqal suñ sedd dëgg la du ëpp lool parce que Europe moo gën a doy waar te ñoom ñu ngi fay dund te seddaay bi ñu ngi ci sant bu baax ñoom it donte ñëpp it arrangé wu leen parce que foofu day sedd bay taw affaire boobu gereel ñoom nee nañ gereel lay taw xam nga foofu kon yéeme na waaw te fii bu seddee sedd ba taw ndox rek ñu naan tey sedd la waaw kon moo tax seddaay fii seddaayu Afrique baax na loolu sax arrangé na ñëpp waaye mag ñi daf leen di sonal lool
te seddaay bi bu yàggee indi leen jafe-jafe ndax tey bu nekkee sedd boori Fuuta yi wala genre yu dëkk yooyu. waaw sedd yooyu si suuf lay jóge waaye ndakaaru bi day jóge ci kaw di jóge ci côté yi moo waral seddaayu ndakaaru day jàpp miir yeeg doole dégg nga moo waral yu baree bari nit ki bu ko dalee ci seddaay tey ñuy moytandiku mu sedd ngay doxee ci karo tànku neen dégg nga yooyu dalay indi ay jafe-jafe yax rek dégg nga sama classe gi moom tàmm nañ ko waaye moom bàyyi ko moo gën dégg nga te léegi jigéen ñi raxasatuñu tànk jëkkër defatuñ ci qualité te xamuñ ñu fa la doole nit nekk waaw fa la doole nit tànk mooy lépp waxuma lay góor kase jigéen ak góor yëpp gis nga tey jii tànk képp koo xam ne yaa ngi jël say tànk di ci diw qualité di ko dugal si ndox mu tàng seddaay bi di ci diw qualité bu nekkee tàngaayu jarul ndox mu tàng diw ci qualité rek nga ciy diw qualité ñu koy bës wallahi ñaar danaa la wax di nga gudd fan da nga wér te médecin dina la namm te bës tànk la secret yéeme laa lay jox kuñ koo xam ne guddi dañ lay dàmpal say tànk gis nga yaa ngi dégg góor ñu bari ñu ngi jàmbat problème mu ngóore wala nàngam wallaay bu ñu leen doon dàmpal seeni tànk léegi ñu nekkaat nit jarul demal ma ñëw kon jigéen ñi nañ ci bàyyi xel ku koy mën a defal nit ki parce que lépp loo xam ni baax na ci yaram rek parce que dàmp day dindi stress te day tax nit ki si boppam ki ñu koy defal day tax moom mu firi waaw du doon nit koo xam ne dafa fatu dégg nga dafay firi gis nga nit la yàlla bindee nu yéeme gis nga nit ay garabam wallahi olof a dégg nit ay garabam gis nga contact boobu ñu lay dàmp wala di la bësal sa yaram noonu contact boobu nit di ko am ak yow dafa am beneen kàttan boo xam ne daf koy def ci doomi aadama bi moo waral lu baree bari day deñ ci moom day am yu baree bari daf koy dindi ci moom boo gisee chinois yi di gudd fan dañoo bëgg ay bësantu dañ leen nekk di leen dàmp di leen kii jam seen ràbb yooyu pour rek yaram bi mën di moo tax chinois bu gàtt fan jafe na de aka ñi mën a gudd fan dañuy bañ a dee ñoom deewalee ni jéppi ndeysaan moo tax yooyu dafa doon yu yéeme loolu yaa ngi dégg nit naan la jëlal secret bi ku bëgg a gudd fan defal li defal waaye gi wallahi bu ñu fonkoon di dàmp ak di bañ di accumuler biir buy seere bu ëpp wallahi ndaw ñu bëri yaa ngi leen gis ñuy gaaw a dee ñaar yi moo leen di sonal ñàkk a nelaw ak seere bu ëpp insomnie dafay indi problème yu bari problème de santé dégg nga tey day su tey bu nekkee suñu classe gi xam ne duñ nelaw guddi ba noppi bëgg yow tëdd 6 heures yeewu 10 heures du sotti boo jullee fa léeg-léeg 7 heures ngay tëdd yeewu 10 heures xam ne bu ñu xoolee sa bëti xam ne kii moom nelawul fu mu tëdd départ xam ni dafa dul nelaw da ngay teel a jëm mag ñu naan sa paa bi wala sëñ bi fekk yow saay jeune nga fekk amagoo ñeent fukki waaw dégg nga fekk jeune nga fekk ñàkk a nelaw bi moo jàpp yaram bi dégg nga te loolu day teel a tas yaram dégg nga dañuy nelaw bu baax parce que am na âge yoo xam ne boo fa tollee faaw ngay nelaw bu baax tey lekk bu baax sa kàttan mën di des ak yow waaw léegi dóor mu daanu gisatoo ko faaw nit ki takk gàllaaj rek waaye waxambaane dëgg lekk ci gerte gi ba suur ponkal mu bàcc ab kurpañ war ngaa àgg suuf ak noo mënti doy ak doole joo mënti ab kon yooyu na ci nit ñi di bàyyi xel bu baax dégg nga wàllum ki nga xam ne dafa amee sofe yax yi mooy wàllum rhumatisme yooyu ba tey ci lañ ne waaye pour rek baaxalee la dara ndaw yi nañu bàyyi wala nga gis ndaw moo xam ne football la doon def jeune tax moom mënatul dem football yi am na ci koo xam ne bitim réew la waroon dem jeune moo ko texee dem ndaxte seen kii mooy affaire yooyu ñuy def pour jàll ñu mën a xam ne yow kii nga qualifié xaw ma examen yi waaw kii joueurs yi am na ñoom neneen nuñ koy woowee test yi waaw moom noonu la test yi waaw ñoom yooyu ñuy def si boppam moom lañ ko yàqal mënu def parce que jeune problème jeune ndeysaan gone gu baax la caare waaye daf maa déggal lool ndeysaan ba mu ñëwee expliqué ma ne ko léegi lii da nga siy teel a jóg dégg nga mu ne ma xaw ma dem na hôpital nangam ak nangam ma daal di koy may garab na ko léegi boo demee ndee ko jëfandikoo incha allah bu yàlla defee da nga defaat nee naa ko année prochaine na nga ko xaar kon bu gars yi di def nga def parce que dafa indi ay jafe-jafe te ma waxal la benn affaire ñun Afrique ñu ngi négliger mbir mu am solo muy wàllum football te bu nekkee am na lenn lum ñu ci jàngal ñu ngi koy négliger muy wàllum sport muy football di làmb loolu ñu ngi koy négliger te état war na ci gën a defaraat ndaw yi gën cee mën a développer kon wàllum rhumatisme ba lañ nekk ba tey ak yax yuy metti gis nga ko nay ut xobu keng ak xasu keng ak reenu keng mu boole yépp wal ko ba mu doon sunguf di ko baxal di ko naan nay tàng nag kaas suba kaas ngoon dégg nga kaasu kii yi rek doy na AZT yi
dégg nga mu koy jëfandikoo du ko indil benn conséquence si yaram waaye da koy segg nag bu mu naanaale sunguf nee naa fi sunguf insuffisance rénale mën na la ci indi jafe-jafe yooyu ma ngi mel ne kuy naan café goo xam ni day naan café ba pare demee noonu déedéet café boo ko naanee mu doon café gu fort lool nañ ci teg ndox dana tax insuffisance rénale du la sonal dégg nga te café dafa baax ci res café day doole res café Touba gi day du café Touba képp lépp luy café rek xam mën nga wax nit ne nangam ak naam waaye lépp luy café rek dégg nga lépp luy café waaw di bëgg ci yéen lool te di ñaan yàlla ci circulation deret bi café dafa baax ci nit te ndeysaan café lu baax la waaw dégg nga incha allah café attaaye dafa baax ci doomu dafa baax ci attaaye yàlla na yàlla barkeel jërëjëf sëñ bi incha allah émission bi ala daw na mais lool sax sama technicien bi mu ngi lay reetaan sax si dàmp ji nga xam ne nii yaa ngi koy wax nañ koy dàmp sëñ yi waaw moom xam naa sëñ bi nag dafay nekkul loolu mooy xaw a moom jafe-jafe bëgg na ko sax waaye sëñ bee fi nekkul xam naa foog ñu ñaanal ko sëñ bi ñëw si balaa Seyda bee jeex waaw adresse bi moo nekk fële ca benn brak wetu hôpital Yagma téléphone yi nekk noonu 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 ñu leen jox rendez-vous suñu benn émission waxtaan